الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على رسول الرحمة سيدنا ومولانا محمد قائد الأمة وعلى آله وأصحابه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الغمة رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا واجعل فؤادي خزينة علوم النافعات إنك المعطي العليم وشقاوة نحتني يا عليم واجعل فؤادي مدينة علوم mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di am mbégte teewaat fii tey ci waxtu wii ci weer wii nga xam ne fukki fan yu mujj yi yaakaar naa saa bu jotee rek dinañ séentu conférence boo xam ne bii docteur Khadim Sylla mi dana ko fi def mu bokk ci nag waxtaan yi nga xamee ne nii waa daayatu Muxaddamatul Xidma dañ ko programme ci koor gi di ko dundalee koor gi muy jotaay xam-xam yoo xam ne yi dañoo tànn ay boroomi xam-xam yoo xam ne yi doyloo nañ seen xam yàgg nañ leen waxtaan loo ñuy ñu am xam-xam bu wéritam ci diine ji ak ci yoon wi tey jii nag ñu dellusiwaat fii tey ànd ak ni ma ko waxee docteur Khadim Sylla mi nga xamee ni nii du ku ñuy présenté yàgg na fee def ay waxtaan yàgg na koo def ci réew mi yàgg na koo def ci bitim réew di ko xam ni kii itam daayira bi dañ koy sant bu baax a baax ndax ku ñàkk jot la waaye xamuñu ak ñàkk jotam fu mu ma poste bu ma sa occupé taxut mu joxe ngànt ci ne damay ñëw defal si leen waxtaan bi donte day laaj mu ñëw bàyyi liggéeyam def fi ay fan di xaar waxtaan wa kon docteur Khadim Sylla moom lañ leen di présenté mu defal leen waxtaan wu am solo boo xam ne wii su ñëwee ci thème bi da ngeen xam ne thème bu am maanaa la docteur Khadim Sylla nag jamono ji ñu toll moo nekk PCA institut islamique bi nekk Dakar président conseil administration PCA islamique institut islamique tey nag mu ñëw ci mawdoo boo xam ne bii muy al muridiya wa imaratul ard le mouridisme et la mise en valeur de la terre yoonu murid ak dundal suuf yaakaar naa loolu ku ko dégg da nga xam ne loolu lu rëy la muy mission boo xam ne bii itam bokk na ci mission bi nga xam ne moo tax suñu borom indi ñu fi ndax yàlla dañu fi indi pour ñu jaamu ko ak dundal suuf si bi suñu yaakaar Cheikh Ahmadul Khadim ñëwee nag def ci loo xam ne lii kenn mësu ko cee def ci dundal suuf muy loo xam ne lii thème boo xam ne bii thème bu yaatoo yaatu la colloque la waroon a doon ndax bari na ay pàcc yu ñu ci mën a waxtaane ndax boo waxee ne yoonu murid ak dundal suuf da nga wax tërbiya da nga wax économie da nga wax décentralisation muy foofu poñ boobu nga xam ne mii ci laa wax léegi muy décentralisation sëñ bi da cee def loo xam ne lii kenn defu ko ci ba léegi jàngat dañ ko war a jàngataguñ ko ndax ci dundal suuf ci la sose ay dëkk yebal fa ay kàngam yoo xam ne yi yar nañ fa ay mbooloo liggéey fa loo xam ne lii def na lu rëy ci économique réew mi te itam problème bii nga xamee ni bii décentralisation am na ko boo xoolee ci yoonu murid ñoo amuñu ko da ngay dégg toujours ñu naan collectivité locale sàngam ñu ngi jàmbat ndax dañoo amut ay moyens amuñu lii ñu nga am lu ñuy wax fonds de concours ak fonds de dotation yooyu yi dëkk yi Sëñ Tuubaa sos mosuñu ko am ñoom dañ daa ëppal bay jël di yóbbu ca dawla almarkas ca centre ba dañ daa produire loo xam ne ni day ëpp seen bopp ba nga xam ne loolu Sëñ Xaadim mi nga xam ne def na ay gëstu yu bari ci njaareem dañ daa rombante ñépp di indi kon loolu dama ko doon junj rek loolu war nañ cee defaat njàngat wér
waxtaan wi ñu waxtaan nag sëñ Xaadim mi ngi ko tënk ci ay points yoo xam ne yi ci mi ngi gannaaw introduction bi dinañu indil cëslaayul dundal suuf ak nan lañ ko maye layale ci alxuraan ak dundal suuf ci gis-gisu Sëriñ Tuubaa ak ci wesaare yoonu murit muy comme li ma doon wax léegi li ma doon junj léegi ba ca des muy indi dimension économique ak sociale bi nga xamee ne bii philosophie dundal suuf am na ko ci yoonu murit kon daal ci gàttal yooyu mooy point yoo xam ne yi Sëriñ Xaadim dana ko détaillé ndax bëgguma dugg ci biir li muy waxtaane ndax xam na li muy waxtaane am na ci expérience mënoon naa bañ li may wax lépp sax mënoon naa cee bañ a egg waaye damay ubbi ay afaax yoo xam ni xëy na bu ci duggee moom dana gën a leer ci boppi nit ñi kon sëñ Xaadim tafaddal mashkuran. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi din. ixwat al iman wal irada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi nuyu ñi teew ci barab bi di néegub yàlla ñépp di leen ziyaara, di jox kenn ku nekk ci ñi fi teew sa wàccuwaay, di leen ndokkeel ci weer wi rawatina ci fan yu mujj yi, di am mbégte mu rëy nag ci teewaat ànd ak yéen jotaay bi seq ko ak sama mbokk sama xarit Sëriñ Seexuna Ahmadu Bamba Sàll, di koo xam ne waxtu wuñ toogee fii rek yàlla dañuy defal tawfiixi nu ànd jataay bi comme ni mu nu defale woon tawfiixi ñu àndan jëggaani xam-xam ci bitim réew, te la taxan ñu def ko mooy jataay yu mel nii, ndax loolu la nu alquran sant, walaw laa nafara min kulli firqatin minhum taifa li yatafaqahu fi diin wa li yundiru qawmahum isa raja'u ilayhim la'allahum yaxfaruuna. kon nag bu yàlla dogalee ñu àndal nekk ci biti dellu siwaat seqaat liggéey bi, ma amaat tawfiix yi waxtu wu ma waree toog fii seq ak yéen waxtaan wi seq ko ak moom, loolu dañ ciy sant yàlla bu baax a baax, ndax xam nañu taxawaayam bu baax a baax ci xam-xam ak dund xam-xam ak dundal ko, surtout ci ëttub Seexal Xadiim. di yeesal sama cantit ci muxaddamatul xidma mi nga xam ne at mu jot ci liggéey bi ñuy liggéeyal lislaam di ko liggéeyal Seexal Xadiim ci néegu yàlla bi ñu cërale ma ci cër bii, kon man maay ki leen war a sant bu baax a baax, di teg cant gi ci loxol Sëriñ Aafiya mu wàcce ko ba ci ñu ànd ak ñoom ñépp. thème bi ñuy war a waxtaane nag comme tey ni ko Sëriñ Seexuna waxee, dafay thème bu am solo lool ci lislaam waaye am solo lool it ci biir yoonu murit, ndax borom bi subhanahu wa taala bi mu bindee doomu aadama def ko mu nekk xalifaam ci kaw suuf, wallazi jaalakum xalaa'ifa fil ard wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajaat. loolu waaye li yabluwakum fii ma ataakum la ca teg. sunu borom subhanahu bi mu bindee def doomu aadama mu nekk xalifaam ci kaw suuf boo xam ni moom la tànn mu wuutu ko ci mboolem lu mu bind ak ñu mu bind, ci kaw lépp loo xam ne luñ mënta ñàkk ci luy yéwénal seen diine ak seenu nekkin ci kaw suuf, doomu aadama ci boppam moo war a taxaw ci loolu am, moo ci war a féete boppam waaye féete ca képp ku mu nekkal ci kaw suuf, même ci ñi nga xam ne mooy mala yi nga xam ne dañ koy gunge ci kaw suuf. waaye bi mu defee looy mu jël teraanga ju mat sëkk jox ko
wa laqad karramna bani aadama wa amalnaahum fi lbarri walbahri wa rashaqnaahum min at-tayyibat wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila. mission boobu bi mu ko joxee dafa jël ay moyens matériels yu day sëkk jox ko ko, mooy tàggatal ko def dëxëñal ko ci biir suuf si ak ci géej gi lépp loo xam ne mooy li doomu aadama mënta ñàkk pour yéwénal aw nekkinam fii ci kaw suuf, waaye faggu it luy yéwénal aw nekkinam ëllëg. léegi nag loolu nag mu wëlbatiku nag ne ko nag wa ansaakum min al ard wastaamarakum fiha. suuf bi nga xam ne nag fi laa leen wàcce loolu lépp ci laa ko dëxëñ, bëgg nag ndëxëñ téef loolu ci seen bopp ngeen génne ko ba kenn ku nekk gis ca boppam. loolu yéen laa ko sant. loolu nag ku ko wax comme ni ko Serigne Cheikh naa waxee wax décentralisation, waxit aménagement du territoire, waxit déconcentration, muy sañc ay dëkk, toj ay àll, sañc ay dëkk, parce que loolu mooy ta'mirul ard. loolu itam bi mu ko waxee Seexul Xadiim ci boppam taxaw ci taxawaay bu am solo lool, jàkkaarloo ak boroomam ne ko na mu amee woon ca lislaam ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi ko jiitu woon, ba fépp foo xam ne foo islaam àgg loolu moo ko fa àggale, moo xam migration interne la wala migration externe, mooy futuhaat yi fu islaam àgg rek ba ci fii ci Afrique islaam immigration moo ko fi indi. Seexal Xadiim nag ñaan loolu moom en tant que koo xam ne moo ñëw war a yeesalaat ndono li, mu ñaan boromam li suuf dawaaman futuhaatin akunu biha bushra liman bi hudal islaami xaddaana. ñaan loolu mu ko defalan moom it mu defal ko te tàmbalee ko fii ci biir réew mi, ay futuhaat yu am ci biir réew mi muy immigration interne boo xam ne fu lislaam tumuraanke fenn fu nekk dana ko fa yóbbu, ña fa nekk mu woo leen ñuy dund ak a dundal islaam ci seen doxiinu àdduna ak seen doxiinu alaaxira. yàlla dogal na mooy loo xam ne sëriñ bi ci boppam buntu la boo xam ne mooy yemut ci rek ci jàngale ko théoriquement, waaye daf ko ubbi. ñu dem a dem ba fa tabarakallahu ci études yi nga xam ne moom la ñu mujj a def, dëkk yi nga xam ne yoonu murid sanc nañ ko ci 14 régions yi nekk Sénégal àgg ci mat juróomi téeméeri dëkk ak fukk ak ñett, te biir nanu ne am na ay dëkk yu bare yoo xam ne recensé wuñu ko ndax sunu gëstu wala sunu tànk àggu fa. ndax bi ñuy préparé sunu thèse di ci noppi ñeenti téeméeri dëkk lañ aman ak lu topp tuuti. gannaaw bi ñu ñibbisee rek ba wéyal gëstu bi ci la ci lii ci dolliku te ba at mi ñu génn képp am nañu lu war a mat ñeenti dëkk yoo xam ne dañ koy doog a découvrir. loolu mooy wan ne ba léegi tey xamaguñ exactement dëkk yooyu nan la toll. Seexal Xadiim nag mooy ki nga xam ne moo njëkk a ubbi buntu boobu. xam nga bi nga xamee ne yàlla dogal na mu woote mbure ba ca Mbàkke Kajoor ba góor yàlla yi wuy si ko, dafa gis ne mission bi nga xam ne moom la yor la mu laaj barab boobee ko nit ñi wuy see woote ba amee fa xat na, parce que Kajoor dafa nekk ci xolub Sénégal bokk ci bi nga xam ne
croissance démographique ba it nam fa demee daanaka demewu ko ci benn gox ci goxi Sénégal yépp parce que amatul espace surtout nag ci zone bi nga xam ne nag moom fi la woote bi ñëwee muy Mbàkke Kajoor ndax xam ngeen ne Mbàkke Kajoor képp bi mu fiy ñëw bi fi Sëriñ Mor Anta Sali di ñëw rek fekk na foofu yépp ay nit ñi dëkke ko ba Lat Joor dafa ñaan dëkk ya fa nekk kenn ku nekk rek am loo ko sédd muy espace boo xam ne bu limité wu la pour mu mën koo jox Sëriñ Mor Anta Sali mu sanc fa loolu moo tax sëriñ bi gis ne kon liggéey bi loola la mu laaj foofa xat na ca mu gàddaay ñëw Mbàkke Bawol gi nga xam ne fi la cosaanoo ngir mu gën a yaatu waaye bi ñu fi toogee ab diir bu gàttit gis ne moom it liggéey ba ak la mu laaj xaju fi ca la gàddaay bu am solo gi nag muy jóge foofa nag ñëw sanc si Daaru Salaam muy premier village mouride nga xam ne génération boobu njëkk yëpp ñu ci bari foofu lañ defee seen tarbiya ba mu fa jógee la doog a ñëw sanc su Tuubaa def fa diir bi mu fi nekk Tuubaa nag nekk barab boo xam ne moom dafa nekk bu spécial ndax tey boo ko dee seet dafay mel ni comme ni mu ko waxee rek sëriñ bi lañ ko fa dencalan comme loolu Cheikh Omarul Fuutiyu gis effectivement loolu mooy li feeñ mooy barab la boo xam ne dañ ko dencalan sëriñ bi ndax li la koy wan mooy boo seetee Touba fi mu nekk centre bi mu nekk dafa nekk ci diggante frontière wu ñeenti gox yi gën a mag ci Sénégal mu di Bawal fi mu yem ci penku ak Saalum fi mu yem ci bëj Saalum ak Kajoor fi mu yem ci bëj Gànnaar ak Jolof fi mu yem ci penku boo seetee foofu fi la Touba cité wu sëriñ bi ñëw fii yàlla baaxe ko fi mu gor fi loo xam ne ci njalbeen gi li ñu fi gor xëy na ci gox benn bu ci nekk rek ci gox yooyu ci ay juróomi kilomètres juróom-ñaari kilomètres lay toll muy ci première ceinture bi jëkk ci bi nga xam ne moo wër Touba muy juróom-ñaar yu njëkk yi muy li tàmbalee Daaru Salaam ba agsi Touba noonu la muy première cercle bu njëkk bi waaye li yéeme mooy ci études yi ñu mujj a def dañoo gis ne 28 muy arafi Touba muy 28 yi ñeenti gox yépp tey 28 kilomètres yi ko lié ak Touba lépp sous contrôle de la Mouridiyya la nekk ndax loolu lépp tey dem nañ ba jamono ñëw première génération ak deuxième génération ba sax troisième génération ñoom ñoo ko dëkkee tey boo jógee fii ba Daarul Moxti dëkk boo fi romb bu nekk njabootu sëriñ bi njabootu yoon bi ñoo ko sanc te 28 kilomètres la boo jógee fii ci saw bi ba bëggee àgg Daaru Ndindi kër Sëriñ Madiba Sylla ak Daaru Salaam Gàlle 28 kilomètres la dëkk boo fi romb njabootu yoon bi ñoo ko sanc boo jógee fii itam ba bëggee àgg Taïf 28 kilomètres la dëkk yi fi nekk yépp ci diggante bi njabootu sëñ bi boo fi jógee fii itam ci bëj Saalum ba bëggee àgg Nasru fa tooli si Abdou Akim yam ci Saalum dëkk yi fi jaar ci dikk bi yépp muy 28 kilomètres yooyu lépp nag bu ñu ñëwee ci biir njàngat bi ñuy def région par région wala gox lépp dana leer nañ ci kanam ñëpp kon sëriñ bi kon lii la njëkk a def muy Touba muy dëkk bi mu njëkk a sanc muy ñaareelu dëkk bi nga xam ne gannaaw Daaru Salaam moom la sanc kon immigration bi kon sëriñ bi mooy ki nga xam ne moo njëkk a wane yoon wi ak ni ñu koy defee mu am nag dimension comme ni ko sëñ Seexuna waxee li tax ñu di ko def muy fu ñu fi dem fu nekk barab ba day doon boo xam ne lépp lu mënta ñàkk ci luy yéwénal nekkiinu nit ki fii ci àdduna ci infrastructure ya da ko dëpp tolloowan ak jamono dafay am
waaye la nga xam ne it moo fay jiitu mooy jumtukaay ya ñuy waajale sunu ëllëg te mooy néegub yàlla la ñuy njëkk a def ci pénc ma ak daara joo xam ne ca la ñuy jàngale ndaw ña ak di leen ci yar ci diine islaam tool ya doog a ñëw ak lépp loo xam ne nag ay corps de métier la yoo xam ne tey dañ koo soxla wala dëkk da koo soxla ci infrastructure dafay am ndox ak ay yoon ak lépp sëriñ bi fu mu sañc fenn fu nekk yooyu yëpp dañ koy fexe ba mu yemb fa loolu moo tax comme niñ ko baaxoo defee ci étude yi nga xam ne ci la ñuy waxtaanee li aju ci dëkk yooyu benn par benn dañuy jël rekk tey bawal dafa nekkan zone yi nga xam ne fa tabarakallahu zone yi ëppat ay poche la ci région yi nga xam ne ñoo nekk ci digg Sénégal moo tax maanaam mooy immigration interne bu murit ak aménagement ak décentralisation et li ci am daanaka ci ay dëkk yu fi installé xëy na Saalum rek lañ koy mën a gam-gam leel te danañ ci ñëw ndax boo demee dëkk yi nga xam ne moo fi njëkk te njaboot gi sanc ko boo ñëwee ci Bawol rakkam ju baax ja ci Kajoor da ci Bawol muy Cheikh Sidi Muxtaar di borom gaawaan moom ngay njëkk a gis ci point bu stratégie boo xam ne tey temps booba dafa tasanteeg colonialiste yi ñëw pont de terre yi ñu installé ko ci ay barab yu bari diggante la gaawaan Garde Escale ak nangal ma ak côté yooyu yëpp mu nekk ay pôle yoo xam ne colonialiste yi ko Sëriñ Maam Cheikh njëkkante ak ñoom installé fa ay dëkk yu am solo bokk na ci gaawaan bokk na ci Touba Toul waaye rakkam Sëriñ Afiya moom itam sanc ci pegg ba jaaxal Sëriñ Modou Farbata moom itam diine waaye ku mel ni Sëñ Góora Baaxum ci waa këram moom itam daaru Baaxum moom lépp même ci zone boobu boo wàcc see ba ci suuf nga fekk far beneen rakku Seexal Xadiim rekki maam Cheikh Anta muy Sëriñ Cheikh Absa Mbacké muy jooreel nga sax ñi ngi koy tuddee ñëpp ñaare Cheikh jooreel lañu leen di wax jooreel dëkk boobu la muy dëkk bu am solo boo xam ne moom itam ci canton bu joxe bu ñuy wax njéet fa la nekkan feggoo ak ngàcc kër sëñ maa Guèye waaye feggoo ak yarwaay kër sëñ ma baabu Guèye bu ko sanc ak njaageen kër sëñ ma buri Guèye ak beneen dëkk boo xam ne sëñ Cheikh Absa moom la mujj a sanc muy Mbarasaan nga xam ne tey fa la njaboot gi sëñ Basiir mi xalifa bi sax ak njaboot gi foofu lañ nekk waaye boo poussé ci kanam tuuti fekk fa njalab kër sëñ Masi la Ndaak ak Guy Njaay kër sëñ Ibrahima Njaay Sigi Jaaj kër sëñ Madu Jigal waaye Maafaan kër maam Cheikh Ibrahima Fall Mboobeen kër sëriñ Moodu Mbedda Fall nga continuer ba ca kaw fekk fa ndimb jeng kër sëñ Madu Kumbaan ak bustaan muy ñaari dëkk yu mu sañ waaye fekk fa layaabe lay kër sëñ Morja layaabe fekk fa ndéem ak jëbaxal kër sëñ Ibrahima Dia yooyu yëpp nekk ci zone boobu muy concentration boo xam ne bu yaatu la ci côté boobu waaye boo yéegee tuuti pour ba côté Diourbel da ngay fekk foofa itam muy province Diourbel Tawfiix di dëkku Cheikh Mamadou Bassir moo ko sañ fala sëñ Alaaji sëñ Fàllu féete sax ak Fental waaye da nga fay fekk dëkk bu ñuy wax Dubul muy dëkk boo xam ne sëñ Babacar Cargaan moo ko sañcan ci gannaaw bi sëñ Majju Njaay moo ko yeesal ba léegi sëñ Fàllu Majju moo yeesalaat dëkk boo def fa jumaa defaraat ko ba mu kii waaye boo continuer tuuti nag
ca kaw ci côté Baj Sall ba fa ngay fekk sëriñ Afia mu sañc fa Tooki dëkkam boobu nga xam ne fa la teeleen sëriñ Abdul Akram te sëriñ Moustapha al Akram yeesal ko tudde ko Afia al Akram waaye sañcaat beneen dëkk ca gannaaw ga tudde ko Daaru Salaam waaye soo wàccee seet ba dellu siwaat ci Bawal ba tey dugg ci côté département bi nga xam ne tey moo di côté Lambaay bi ak Mbaba garage da ngay fekk foofa góor yàlla yu mag ya yi nga xam ne ku tudd Bawal rek wax liggéeyub Sëriñ Tuubaa ba fa wax doo sa xel fokk mu dem ci ñoom ak liggéey bi ñu fa liggéey Cheikh Babacar Thiergane Sëriñ Mor Mané Sëriñ Aliou Diouf ñi lay ko daane Sëriñ Mor Mané Daaru Mbay Sëriñ Babacar Thiergane Mbexee Lambaay Sëriñ Aliou Diouf Lambaay waaye Sëriñ Babacar sentaat na moom fa yeneen dëkk itam muy Makata Sarr bi nga xam ne ca la Sëriñ Ibra Tikke dëkkan ak ñaari dëkk yoo xam ne benn bi Sëriñ Abdou Bouza moo fa nekk beneen bi itam beneen rakkam moo fa nekk muy ñeenti dëkk yoo xam ne dolli na ko ca moom Sëriñ Babacar Thiergane ci roq boobu waaye boo continuer ba wàcc da nga fa fekk cëll Sëriñ Elsey Njaay Sëriñ Mbay Njaay cëll Daaru Njaay Sëriñ Elsey Njaay gol bi Sëriñ Mbay Njaay gol bi nga wàcc ci suuf fekk fa jeere ak Daaru Jëng Sëriñ Balla Faali Jëng Daaru Sekk Cheikh Rijal Sekk Daaru Touré moom itam moom itam nga fekk fa it ba tey Daaru Touré muy ay dëkk yoo xam ne yooyu yëpp itam ci côté boobu seex si ñoo la fekk nga doog a ñëw nag fi nga xam ne tey mooy Touba ak li ko wër muy juróom-ñaari kilomètres yi nga xam ne mooy wala 14 kilomètres yi nga xam ne mooy premier cercle ak deuxième cercle nga xam ne tey bindikat boobu bind nga xam ne mooy njëkk a bind ci immigration interne de Mouride jox ko dimension bu kawe muy Jules Coppens ci téeréem bu weex la Marabout de l'Arachide étude boobu li muy rëy ci zone boobu képp ak immigration Mouride nga xam ne Sénégal gépp la ci zone boobu rek ca la concentré wu te zone boobu mi ngi commencé comme ni ma leen ko waxee Daaru Ndindi muy 14 kilomètres muy ci côté sawu bi 28 kilomètres yi muy li tàmbalee Touba ba ci kii 28 yi féete sawu bi ñaari dëkk yi ci mujj ci sawu mooy yi ci jëkk ci sawu bi mujj ci mooy Daaru Ndindi kër Sëriñ Madiba ak Daaru Salaam Gàlle kër Sëriñ Cheikh Moustapha waaye pour nga xam li ma la wax bu ma tàmbalee lim ba agsi Touba lépp seex si ñoo ko dëkkee muy 28 kilomètres yooyu parce que boo jógee Daaru Salaam Gàlle foo cay teg Daaru Xadim kër Sëriñ Mën Njaay Jóob bokk ci seex yi borom gaawaan foo cay tegaat Daaru Rahim Sëriñ Mortala Fall foo cay tegaat Sam-Sam Sëriñ Adama Guèye foo cay tegaat Daaru Jaxate Sëriñ Bay Jaxate nga dellu siwaat ci côté bi féetee tuuti bëj gànnaar fekk fa Kawsara Sërif Asan Fall jébbu ak Touba Fall maam Cheikh Ibrahima Fall waaye Madina Touré Sëñ Mor Fati Touré xewar moom itam Sëñ Malamine Ndiaye Darou Rahman Cheikh Mouhamadoul Moustapha Firdawsi Sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye nga continuer pousse tuuti ci côté saw bi fekkaat fa Masra muy ñaareelu dëkku maam Mor Jaara waaye mu feggoo ak Kélleel kër Sëñ Modou Ma Xuréja ak Nayde bu Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cump bu Sëñ Ngañ Touré yooyu yëpp di ay dëkk yoo xam ne yu nekk foofu waaye nga fekkaat fa itam Daarul Xadim Sëriñ Masamba Kandi Daarul Karim Sëriñ Masamba Mbakke Kojal Sëriñ Mbakke Kandi yooyu yëpp tey nekk ci zone boobu boo continuer nag wéy ci côté njëgéej bi
fa ngay fekk ci ñeel muy ñomre ci ñeel sëñ Maxtaar Bintaloo, Mbadiane sëñ Góora Badiane, Taïf Diop sëñ Ma Yaasin Diop, Touba Belel Cheikh Abdoul Ahad Khadimu Rasul. foofu nag tund njege ji moom maanaa dafay raison boo xam ne dafay gox boo xam ne am na ci parti boo xam ne dafa bokk ci Bawol te ci Bawol la nekkan, am ci parti boo xam ne tey ci découpage administratif bi dafa tax ci région bu Thiès la nekk, région Louga am ci boo xam ne sax tey ci Jolof la bokk. loolu moo waral boo puusee Touba Belel xam nga fa ngay da nga daal di gis Sam Yabal ak Bousra Cheikh Mamadou Moussa Fadilou, Touba Mirina Cheikh Mamadou Fadil ba tey fa la sëñ Basiiru nekk, waaye boo jàllee Daaru Wahab bu soxna May ak sëñ Cheikh Awa Balla foofa la nekk, waaye Njaareem Yabal bi suñ ko sa gànnaar nekkan muy sañc suñ Modou Awa Balla yi foofu la nekk. nga jeexal son boobu boo dellu si waatee nag ci penku bi fekk fii dëkk yoo xam ne fa tabarakallahu Ndindi ak Tindoodi, muy ñetti dëkk yoo xam ne marqué nañu lool muy Ndindi ak Tindoodi ak Daaru Karim, ndax fii nu toog tey mooy kër Touba gi. Cheikh Moustapha wax na ne biñ jógee Ceyeen ba Amos Ndiir Jurbel Seexul Xadim daf leen a woo ñoom ñett ne leen bu ngeen demee ci sama kër ga ca Touba ne ko ma sàmbal boo taxawee jublu penku maanaam koñ ba féete ak bëj gànnaar na nga fa tàmbalee dox di tari sóoratul Baqara ba àgg ci sóoratu Ali Imran ca aaya fukk ak ñeent wala wendoo usnal ma bi foofee nga wutal ko xamukaay wutal fa yàlla ab néeg xam ne mooy sa barab ni mu Amadou Moustapha yow it boo ñëwee ba ci digg ba yow it tàmbaleel fa wuti penku boo baag àggee ba ca aaya jooju nga def loolu. mu Amadou Fadal yow wet gi féete kër gi koñ bi féete bëj gànnaar bëj saalum yow tàmbalee fa tari ba àgg ci aaya boobu sanc fa muy seen ñeenti dëkk yooyu. waaye kenn ku ci nekk nag la ca yéeme mooy daf laa wax ne la foofee ngeen gàddaay jëm nag képp ku ngeen àndal dem fa wala ku gàddaay fekk si leen fa na ngeen fexe ba bu mu génn dëkk ba di wuti loo xam ne lu mu mënta ñàkk ci luy yéwénal mbiru diineem ak luy yéwénal aw nekkinam fii ci kaw suuf. loolu mooy firi li ma sëñ Moustapha dem wax ne bi mu sañcee Taïf dafa wax baayam suñ ma dem ne ko kat wutal ma am kaag mu mokkal alxuraan man koo jàngale nangu koo jàngale, wutal ma fóore ju jàng téere yi ñu baaxoo jàng ci biir réew mii man koo jàngale nangu koo jàngale, waaye nag ma wutal ab tëgg ak wuude akub lawbe bu man seen métier waaye am jikko ju baax duñ mën a jaxasoo ak ñoom. jëm noppee mu ne ko wutal ma ndaw lu jub te yeewu ñu ubbil ko boutique fii defal ko ci lu dëkk bi soxla. bi mu defee loolu lépp ba àggal boutique ba rek damay bañ mu gudd loolu ñam ko tànnal ak ñooñ waaye damay bañ mu gudd waaye boutique ba rek la ko wax ne quoi loolu moom da nga koy wax si Ablaye Diop lew na man daal ñaari daara yeeg yooyu moom mën naa la kii bu ko defee mu tànnal la ko moom ciy gën a am xam-xam mu ne ko xam nga lu tax lii Mamadou mën naa ma ko baax ka ba mu nuy yabal ñu nag suñu way jur sëñ Massamba ak sëñ Fallou lii lañu waxal nga xam ne koy muy souveraineté biñ sëñ Samb su doon waxtaanee démb ci li mënta ñàkk ci dëkk yooyu. waaye nga gis ne ba tey ci penku bi loolu mooy cercle bu njëkk bi fii ne boo seetee li tàmbalee fii tey man natt naa ko li tàmbalee fii tey ba sëñ Fallu fam yam te ndit bi sëñ Modou Sa yam te ci tundoo di sëñ Massamba Kanni ak sëñ Mbàkke Kanni ak sëñ Massamba yam fa boo ko seetee benn bu ci nekk ak fii juróom-ñaari kilomètre la boo leen seetee ak fi Mamor Jaara yam ci sawu fi saam juróom-ñaari kilomètre la boo jibee ci bëj Saalum bi ak Daaru Salaam juróom-ñaari kilomètre muy première cercle bu njëkk bi. deuxième cercle bu njëkk bi nag
bi ñu ñëwee la leen wax ne na ngeen tàmbalee fa Muhammadul Fadil ak Moustapha Yaman muy sëñ Modou Mot sëñ Waxtaan Mbay Keere fa sëñ Fallu yam fa la tàmbalee naka noona sëñ ma Kumba Kebe ak sëñ Balla Badiane bu Mbadiane ñoom ñëpp itam ñoo topp foofu moo ca toppaat ak sëñ Babacar Cargaan bu Mayel muy Mayel nga xam ne moo nekk ca kaw Keere nga continuer àgg ci Bakura Guèye sëriñ Issa Guèye ak Bakura Mbàkke sëñ Mor Mbàkke Doj boo continuer wàcc si ci côté Bati Saalum bi fekk fa ndigal muy dëkkub sëñ Mat Jee waaye fekk fa Daarul Wahaab ñu gën koo xam ci njurul kër sëriñ Saaliwu waaye fekk fa itam njurul Mbàkke bu sëñ Ibrahima Mbàkke njurul fekk fa itam Busra bu sëñ Abdul Aziz Baara waaye fekk fa itam boo Pof ji bu sëñ Madu Xari Mbàkke ak Daaru Rahmaan bu sëriñ Abdullahi bu Seexal Xadim ak ndokk bu sëriñ Mor Soxna Mbàkke waaye ci diggante boobu itam fa nga fekk daaray sëñ Moustapha Abdul Xaadir Mbàkke ak daaray sëñ Seex Baara Mati lay ji mujj sanci te tudde ko Tawféex Guy gi waaye fa ngay fekk itam Bombaali bu sëriñ Ousmane Samb muy dëkk boo xam ne bu cosaano la yooyu yëpp itam ci côté boobu ci wàllu Bawol bi boo ñëwee nag ba wàcc si continuer loolu ci Mbàkke Bawol ak province bi foofu it xam nga concentration bu mag ci ay dëkk am na fi am na ci ñaari dëkk yoo xam ne moom bokk na ci yi nga xam ne yi ma mujj a découvrir la muy boobee bu sëñ Balla Joor ak dëkk bu ñuy wax Daaru Nayim nga xam ne sëñ Mat Jee moo ko sanc waaye sëñ Bousso bi moo ko yeesalaat bi sëñ Bousso bi génnee àdduna may dem di ko jaali ca laa découvrir dëkk boobee fekk muy dëkk bu am solo mu def fa jumaa ak daara yi alxuraan ak xam-xam ju mag ay jabootam nekk fa muy moom it moo nekk foofu boo continuer Madina kër sëñ Mbàkke Madina nga cey teg ak Daaru Rahmaan beneen dëkk boo xam ne moom itam ci dëkk yi sëñ Mbàkke Madina yi la muy dëkk yoo xam ne Cheikh Moustapha moo ko sanc waaye daaral fa sëñ Mbàkke Madina muy Madina ak Daaru Rahmaan gi sëñ Cheikh Gaynde nekk ak Touba Kayel waaye nga gisaat foofu Daaru Salaam Kayel Cheikh Mouhamadoul Bachir fa la daaral sëñ Moustapha fa la moom la mu jox sëñ Moustapha Abdourahmane Lo waaye foofu nga gis zone boobu sëñ Bachiru fi la sanc Daaru Salaam Tiib fi la sanc itam Touba Mbul muy ay dëkk yoo xam ne yu am solo sëñ Moustapha Bassirou Bustaan sëriñ Isaaxa Madinatu muy ay dëkk yoo xam ne yu am solo sëñ Omar Mbàkke Gelongal sëñ Bassirou Mbàkke Gelongal sëriñ Ibrahima Dia Njàppandal Njumaan Daaru Naim nga wàcc si waat ci suuf lu ji digganteeli dëkk yooyu may wax ak Mbàkke Bawol fa ngay fekk Tawfiix bu sëriñ Mouhamadou Mamoun ak Ahmed Ñawel bu sëriñ Cheikh Fatakko Diop boo continuer tuuti wéy fa ngay fekk wuru koñ siñ mëgey jama ak bayti ba tey siñ mëgey jama waaye fa ngay fekk itam dëkk yu mag muy Duyooli sëñ Abdou Dia Duyooli Mbàkke Mbayaar ba tey sëñ Abdou Dia Duyooli Daaru Naim Cheikh Mouhamadoul Moustapha nga fekk fa Saam sëriñ Mandumbe lu jiitu sëñ Mandumbe di sanc Saam Mbampane la njëkk a sanc am fa diir bu yàgg gannaaw bi mu jox ko sëñ Seex Seyna bu ñëw sanc Saam gannaaw bi mu sanc Déndé yi yooyu di dëkk ay yu mag Daaru Xafoor moom itam gis nga ko sëñ Saliou Fall moom it ci zone boobu la nekk yaakaar naa Daaru Naim wax naa ko bu sëñ Mouhamadoul Moustapha am na geneen Daaru Mbampane it mu boo xam ne moom it bu sëriñ Mor Penda waaw way juru sëñ Modou Mor yooyu yëpp tey di ay dëkk ay zone yoo xam ne kon ci côté Bawol nga xam ne kon loolu wan na la kon concentration bi nga xam ne kon moom moo am foofu ci Bawol yi yëpp di ay dëkk yoo xam ne te wóor ma ne am na yu bari yoo xam ne sax xam naa ne mën naa am àgguma ci woon ci bi may tudd dëkk yooyu loolu mooy zone bi nga xam ne moo nekk Bawol bu fekkee nag dañoo jógee Bawol ñëw nag Kajoor moom dafa nekk cas bu particulier
waaye li ñuy wax rek Seexul Xadiim liñ ko defal ci Touba moom lañ ko defal ci Kajoor ndax dafa am ñaari Kajoor malgré croissance démographique ak décentralisation boobu am mais danaa ñëw fële ci danaa delluwaat fële ca Bawol parce que am na ay dëkk déedéet yooyu ci Jolof la sax waaw Bawol yaakaar naa noppi nañ ci dëkk yooyu waaw bëyal noppi nañ ci dëkk yooyu am na dëkk yu sama xel demaat waaye yooyu ci Jolof la bu ñëwaatee ci Jolof danañ ko indi waaye bu ñëwee Kajoor dafa nekk lu particulier ndax malgré croissance démographique boobu fi aman am na ay zone yoo xam ne dafa mel ni moom dañ ko fee réserver leen sëriñ bi te bokk na ci zone bi nga xam ne comme ni Touba xaw a demee ak région yooyu noonu la mel mooy ci Kajoor la waaye mooy fi Kajoor digaloo ak Bawal ci côté bëj Saalum digaloo fa ak Njàmbur ci côté bëj Gànnaar bi waaye digaloo fa ak Jolof ci côté sawu bi muy zone bi nga xam ne tey fi la Cheikh al Khadim tànnalal rakam ju baax ja di jëwriñam Cheikh Ibra Fati maam Thierno Birahim ñëw sanc fi ci penk bi ci vie boobu gor fa ñeent fukki kilomètres muy Daaru Moxti ñeenti gox yi ko wër yépp benn bu ci nekk Thierno gor na fa fukki kilomètres muy ñeent fukki kilomètres mu sanc fa nag ay dëkk Daaru Moxti sanc nag ay daara yu wër Daaru Moxti yoo xam ne benn bu ci nekk léegi dëkk la bokk na ci Daaru Koso gi nga xam ne peut être suñu Mahamadoon Koso nekkan bokk na ci Dulu Ngel bi suñu am satu nekkan bokk na ci Yaari Dakar bi suñ Cheikh Khady nekkan bokk na ci Cinkóor yi mu nekk dëkk boo xam ne am na bi piste bi amee ba dëkk ba lakk sax ñu lakk ko sax pour sauver nit ñi fa la maam Thierno nekkan ba gannaaw bi la dellu si waat Daaru Muxti muy fii suñu Ousmane nekk tey waaye nga gis ne ñeent fukki kilomètres yooyu mu fàgg woon tey lépp fees na ak i dëkk yoo xam ne ay njabootam ndax bu dee Sëñ Modou Balla gis ngeen ko bokk na ci dëkk yi njëkk a sanc foofa Karathien muy dëkk boo xam ne sax ñi ngi koy tuddee ñépp sax ci dëkk boobu ñu koy dàkkantal tax na ñenn ñi sax Modou Kara lañ leen wax ñenn ñi sax ñu def Kara fa la Sëñ Basiiru Astuloo nekkan waaye Daaru Rahmaan gi Sëñ Fallu Asta Jeey nekkan mu nekk ci boori Mesra ak Madinatu gi nga xam ne moom fa la nekkan na fa ab biir gannaaw bi naka noonu mu féetale ko Sëñ Moustapha Absa daawam ak Madina gi nga xam ne moom la soxna moom yi féetewal naka noonu Sarsara ci yi nga xam ne moom itam Sëñ Modou Balla moo ko sanc la Sëñ ko sa Astuloo nekkan fa maanaa nga xam ne tey waaw Sëñ ko sa Astuloo nekkan fa léegi naka noonu Touba Njaarim waxan naa ko ci bi may lim fële fa la sëñ ba si fa la Sëñ ko sa Gànnaar nekkan waaye nga gis de ci njabootam gi ba tey diiwaan Silla bu Sëñ Paate Silla diiwaan moom itam ba tey ci góor boobu la nekkan ba ci Taïf Diop googu ma waxoon ak Mbadiane ak Daaru Salaam Diop bi nga xam ne tey fa la Sëriñ Maxtaar Sàmba nekkan naka noona ci biir dëkk yooyu ba tey ca ngay fekk itam Daaru Manaan fu Sëñ Saxaw Balla moom itam mu sañc Daaru Manaan sañc Touba Roof yóbbu fa Sëñ Maam Thierno sañc Beyti yóbbu fa Sëñ Modou Muxtaar sañc Touba Roof jagleel ko Soxna May ak Sëñ Mamadou Mahfouz muy yooyu yëpp ak dëkk fetto yi nekkaat fa di Sëñ Modou Gay fetto loolu lépp tey di ay dëkk yoo xam ne ci ay zone yoo xam ne moom itam ci zone boobu la ci Kajoor daa njabootu Cheikh Ibra Fati ak njabootam ñoo ko sañc bu fekkee da ngaa ñëw nag ci côté nooru Kajoor côté dans le nord-est da nga fa fekk itam ku mel ni ki Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bu sa Xaadimu Rasuul mu sañc fa ay dëkk moom ak i njaboot Sëñ Mouhamadou Lamine Bara bokk na ci dëkk yam fa sañc moom ak njabootam fu ñuy wax Daaru Monaym ñu gën koo xam ci xellëre ak Touba Njokk ak Mbarakan yooyu yëpp Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moo ko sañc waaye nga gis Cheikh
ki nga xam ne mooy sëñ Modou Baara ab taawam moom it moo sanc Taysiir sëñ Abdul Aziz moom it sanc Mbàkke Bari gi nga xam ne tey fa la sëñ Karim nekk muy ay dëkk yoo xam ne waaye comme ne nekk sëriñ Basiiru Mbàkke itam bu sëñ Baara moom it sanc Touba Peteñ ak Daaru Salaam Kayoor sëñ Basiiru Baara beneen bi moom it sanc fi ñox Tawfiix mooy Tawfiix gi sëñ Cheikh Mati lay mujj ndax sëñ waaw gis sëñ Mustafaa Baara nga xam ne mooy Tawfiix gi sëñ Cheikh Mati lay mujjal yooyu yëpp itam di ay dëkk yoo xam ne tey boo demee ci même koñ boobu yi da nga fekk Serigne Cheikh Gaynde Fatma mu sancaat fa beneen dëkk ci boor yi ci diggante leen Ndooyeen ak Njaañ dëkk bu ñuy wax Daarul Xuddoos fa la sëñ Maxtaar Jóob cump nekkal waaye ba tey ci biir Kayoor ba tey da nga fekk Ñaaxeen muy dëkk bu am solo Daaru Ñaaxeen muy dëkk boo xam ne borom gaawaan moo ko sañcan mu nekk daara ay daaraam nekk fa waaye mu mujj jox ko doomam Cheikh Mouhamadoul Moustapha ak suuf sa lépp mu sañc ko yóbbu fa suñ mat ci la Ñaaxeen waaye nga fette ci biir particularité Kajoor la ca gën a kii mooy seex soo xam ne tey cosaan Kajoor lañ cosaanoo waaye nag bi ñu demee ba fa tabaarakallaahu jaar ci Seexul Xadiim ba mu tarbiyee leen bañ delloo dañoo sañc seen dëkki bopp bokk na ci ñu Masamba Jóob Sàmm xam nga ne Kajoor la cosaanoo ci côté bi féetee ak Kébémer waaye bi muy sañc dëkk bi mu njëkk a sañc dafa ñëw ci biir Kajoor ci côté bi féetee bëj Saalum xaw a frontière ak Bawol mu sañc fa Daaru Jóob ki nga xam ne moo nekk diggante Fass Touré ak Daaru Moxti naka noonu ku mel ni ki sëñ Mor Warxa Kan moom it Kajoor la cos waaye dëkk boppam la sañc muy Tuubaa Kan sëñ Mor Kumba Kan moom it Kajoor la sañ cosaana waaye dëkk boppam la kii muy Lislaam Kan ñooñu ñëpp di ay seex yoo xam ne foofu lay cosaanoo waaye nag mu am benn zone boo xam ne moom it dafa bokk ci zone yi ñu réservé leen sëriñ bi waaye malheureusement lu bari ci murid yi umpale nañ ko te ña fa góor yàlla ya fa nekk lañ fa liggéeyal sëriñ bi ci li tax yoonu murid jóg muy jàngale ak yar ak tàggat nit ci liggéey yéeme la muy zone bi nga xam ne mooy wax moom ñox ñaay mooy tund jatti woowu mooy li tàmbalee boo génnee ngaay mexe ba romb mexe jëm ngaa xam ba ba ngay àgg mbooro ay góor yàlla yu mag yoo fa tëddal bokk na ca sëriñ Juuf jatti bokk ci ñetteel a ànd ak sëriñ bi mu boole woon ko ak maam Cerno lam fa sañ ci ay dëkk kenn xamul nu mu toll donte yi ca gën a siiw mooy Daaru Xuddoos Mbooro ak Daaru Juuf waaye yeneen dëkk yu baree nga fa yoo xam ne bu ci nekk am na néegub yàlla jumaa am jàkka am daaray alxuraan waaye ci pegg ba nga feet sëñ Moor Njaay Àndala nga xam ne moom itam ay dëkk yu ama am solo la sañcat foofa bokk na ca Naylul Maraam ak Tuubaa Njaay muy ñaari dëkk yoo xam ne ñu ngi nekk diggante Mboor ak yooyu suñu Moor Njaay Àndala waaye boo wàccee ci suuf ci Njar fekk fa góor yàlla goo xam ne bi mu fa demee lu toll ci ñeenti at di def ay gëstu ci leneen calaane daal ñun day ba léegi murid yu am na bari luñ ci ump muy suñ Moor Njaay Njar juróomi dëkk yoo xam ne benn bu ci nekk jumaa nga fa néegub yàlla nga fa jumaa ak daaray alxuraan ak daaray xam-xam joo xam ne ak sëñ bi façon liggéeyin woo xam ne ak yarin woo xam ne dafay yéem muy roq boobu muy barab boo xam ne itam danaa ca taxaw tuuti ndax sama benn wëlëre waxal na ma sax ne dana ñëw ci jataay bi moom it ci kéemaani sëriñ bi la muy sëriñ Ahmadou Mbàkke bu sëñ Modou Moustapha Fallilu na bokk a nekk bitim réew Koweït la jógee rek sëñ Modou jël ko yóbbu foofu ba mu fay dem nee na ma bi ñu àggee bañ cëppeel ko fa ca guddi ga kenn ñëwut am foo teg sa tànk ñàngoor yi ak jaan yi ci oto ba nga xam ne mooy pick-up bi ngi yëfan Mercedes ba am nañ nanga bi guddi yoo xam ne ca lay fanaan
parce que kenn ñi ma wut ci suuf muy àll boo xam ne lën la maay ba ak doy waar ga waaye sëñ bi bàyyi ko fa noonu nga xam ne ne urmbal yi ay pëne la kii mais bi ma ko seetee fekk naa fa ñett ñoo xam ne ci ñiy traité ak moom yoo xam ne ñii France la ñu jóge ñii jóge ci ñëpp Europe ñii ñooy traité ak moom manga king bi ñii ñooy traité ak moom haricot bi ñi ci def pomme de terre mu ne ma est-ce que xam nga ne ñi ma sëñ bi boolee lan ñu ne dañuy tarbiyu mel ne at laa am ak ñoom yewi leen ne leen nag dama leen di jël ngeen di liggéey mu ne ma ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk wutal naa la tool ba nga amee ak man ab diir ngay bay ma dela ko commercialiser ne ma fi ne ñii fi des nii ñu ci bari koo ci woo maanaa tey boo lambee poos bi ak seen tuba yi kii yii lu néew 300 000 francs ma nga ca koo ci yéeg guddi ne ko 1 million génneel ba ko mu mën la ko génneel mais li ma yéem nag léegi la ma ko wax sànq dama wax ne waa dégg ngay waxtaan yi mu ne ma nag thème bu ñu war a waxtaani bi moo ci gën a ndax nit ñi dañoo war a dellu ci tool yi mu ne ma gis nga fii dëkk yi ma wër mu ne ma dëkk bi ma nekk ñaari village yi ma wër yëpp benn bu ci nekk nee na boo fa duggee R+2 R+1 R+2 te kenn du ci ab immigré te ñoom ñëpp fa lañ ko liggéeyee waaye mu ne bëgg démb nag sama benn taalibe bu ci dëkk ci benn village damaa laaj bu yéeme ne ma sëñ Ahmad kat man dafa am lu ma lay laaj damaa war a génne mbirum koor te dëkk bi ma nekk ku ko mën a lekk niwu fi ma laaj mu ma koy def ne ma ne ko loolu de moo ma dal man nit fi ma nekk sama mbirum koor Tuubaa laa koy yóbbu ndax ku ko mën a lekk niwu nga xam ne dëkk yooyu yépp ku lott ba war a mën a soxla muurum koor néew fa te ñoom ñëpp foofu lañ ko liggéeyee loolu nag mooy mbir mi fexe ba loolu la sëñ bi bëggan parce que loolu sëñ Cheikh naa ngi nii man loolu ci jamonoy Omar ibnu Abdul Aziz laa koy jëlee gi Omar ibnu Abdul Aziz daal ci jamonoom moom réglé woon na pencam ak gouvernance am ba nga xam ne génne nañ asak kenn xamut kuñ ko mën a jox ku ko mën a lekk amatu fi ndax ñëpp am nañ léegi nag loolu mooy li sëriñ bi jàngale bëgg nit ñi am autosuffisance sëñ Ahmad nee na ma bëgg démb la ma woo ne ma sama asak sama muurum koor ku ma koy jox ndax dëkk bi kenn ku ma ñemee yëkkati muurum koor dala ko yóbbul amul ndax ku mën a lekk asaka nekk fi te ñoom ñëpp foofu lañ ko liggéeyee loolu nag muy liggéey bu am solo boo xam ne noonu nga continuer ba tey ci biir Kajoor dem ci fi jox Petite Côte foofay di barab boo xam ne sëriñ bi liggéey bu rëy la fa liggéey ndax Petite Côte mooy côté bi nga xam ne moom rek réserve la woon ndax islam xetu islam mus faa dugg mooy sunu bokk yi faajur yi ñoo fa nekkan nekk ay conservateur yoo xam ne diine traditionnelle ca la ñu nekkan di ko gëm muy xërëm yeeg yooyu moo waral colonialiste bi mu ñëwee ànd ak seeni sëriñ muy làbbe yi foofu la ñu installé moo tax gis nga zone la boo xam ne moo fi la chrétianisme ëpp Seexul Xadiim nag bi ñibbisee ci géej gi mu daal di wax ne foofa mu daal di xam ne foofa kat en tant que koo xam ne mooy doonay Rasulullaahi foofa nag ñu bàyyi ko noonu rek abandonné ko bàyyee ko ñooñe ne kenn du fa dem ëpp naa def mu daal fay yebal Cheikh Ibra Faty Cheikh Ibra Faty fii la jóge ci Daaru Manaan dem sañci fa ba mu demee fekk fa famille bu sant Jeng ñu yaatal ko jaayante ak moom jox ko fa suuf su yaatu mu tuddee dëkk ba Touba sëñ Abdou Khoudoss day wax ne mooy dëkk bi Touba njëkk a am ci aw tur muy Touba Jeng gannaaw bi la fa sëñ Modou Balla yebal sëñ Cheikh Khady fi ñu toll sëñ Abdou doomam yi nga xam ne fa la yaayam dëkk moo koy yeesalaat feneen waaye muy foo xam zone boo xam ne la fa sëriñ bi bëggan dëgg ci ko fa dablu ji yàlla mi ngi ko jaarale ci ñaari nit góor yàlla yu mag muy sëriñ Mouhamadou Ndoumbé Xabaan ak Cheikh Saliou Mbacke borom got sëñ mu Ndoumbé moom moo fa dem sañc fa got 1903 muy bi sëñ bi ñibbisee rek ba sañc fa Xabaan bi sëñ bi ñibbisee rek ba ca déwén sa la ko fa yabal mu gor fa loo xam ne tuubal fa loo xam ne ci biir mbooloo kenn xamut du mu toll bi mu fay dem di def ay enquête jamono si Abdou Rahman dem naa fa ci ay kër yoo xam ne dañ may wax ne ma fii day maanaam lu jiitu sëñ Madou bi fi di ñëw bañ lay nettali seen maam ya
ak seen bàyyee lañ doon dund da ngay yéeme ñooñu ñëpp fa tabarakallahu ñu tuubal fa ay mbooloo ay nangami junni nit sañ ci fa ay dëkk ba mu fa jógee gis nga tey fa tabarakallahu sëriñ Abdourahman moom moo ko mujj ci waa kër si ba nubbe ay njabootam ay daara yu mag lañ fa am sañcaat fa yeneen dëkk gis nga sëriñ Saliou Mbacké Xaadimu Rasuul got muy dëkk bi nga xam ne jàpp nañ ne mooy dëkk bi mu njëkk a sañc nga xam ne tarbiya bi muy def ci Xelkom ak i ndookaa ak yooyu yëpp foofa la tàmbalee maanaam góor yàlla yu bari fa lañ leen defar sëriñ Saliou Touré ñoom ak ñu ñëpp foofu lañ jaar waaw nga xam ne première génération bi jaar yëpp foofu lañ leen defaree tuubal fa mbooloo mu dul jeex liggéey fa liggéey bu yaatu ci lislaam tey gis nga sëriñ Cheikh Saliou itam ma nga fa moom itam sañc fa yóbbu fa doomam moom itam ñu di fa liggéey boo xam ne bu yaatu muy sool boo xam ne tey dafa mel ni moom sëñ bi lañ ko dencaleen bu barki démb ka fa mujj tey muy sëñ Sidi Mbàkke Mbuur barki démb ci koor gi ñaari fan koor gi maa fa doon waxtaan muy sëñ Sidi doomi sëriñ Samb sëñ sa astawaalo moom itam bu ñu lay wax film ba ba mu fay dem moom it daa mel dañ ko faa dencaleen ay ñàngoor yi dañ koy gis nii ak bari yeeg yëf yi mais dëkk ba tey fa tabarakallahu tey mi ngi sës si jas waaye tey ci village yi gën a moderne la daara jafa nekk jumaa ja comme Masaalikul Jinaan rek daanaka xanaa dayo bi waaye lépp ñoo ko nuróole ay nit gàddaay ñëw dëkk si fa ak moom muy di fa liggéeyal islam liggéey boo xam ne tuubal fa mbooloo mu dul jeex waaw man ki may dalal ci biir këram dañ may wax ne ma ab tuubi da ngay fekk sax ndey ji ndeysaan ba léegi moom ma nga ca kii bi waa nga xam ne tey foofu la tuubee te ci jëwriñam yu mag yi la bokk nga xam ne sëriñ bi liggéey bi mu liggéey wax dëgg yàlla yaatuwaay gi ak rëy gi jéggi na dayo waaye ba tey dennaguñ Kajoor xam nga ba ñëwee Kajoor itam da ngay fekk ne li ma doon wax am na ay sëriñ yoo xam ne foofa lañ cosaanoo waaye dañoo sañcaat yeneen dëkk ku mel ne sëriñ Issa Dieng gannaaw ngenneeraat bi mu ko yeesalaatee dafa sañcaat ci boori Ndànd dëkk boppam tudd ko sëriñ kër sëriñ Issa sañcaat feneen fi ñuy wax Paam nga xam ne fa la sëñ Mor Jenn way juru sëñ Moxtaar Jenn sun mu baax mi fa la ko dëral mu nekk ci ay jëwriñam naka doon la fu ñuy wax ngéy boo xam ne suñu al say la fa dëkkalal waaye nga boo poussé ba ca kanam nga seet yoo xam ne ku mel ne sëñ Moxtaar Bintaloo xam nga ne ñoom la dëkk waaye dafa wut dëkku boppam moom it gannaaw bu mu jaayante ak sëriñ bi ba mu noppi ci moom sëñ Mor Abdou Sëy moom itam kër Mor Abdou Sëy noonu sëriñ Baara Faati Mbóoj moom itam Daaru Gay moom itam dëkku boppam waaye boo jàllee ba ci côté Mbawor ba it gis nga sëriñ Ali Fall Mbawor ak sëriñ Abdou Khafour bu Caali Mbawor loolu lépp tey sëñ Daaru Asan Njaay moom itam Touba Njaay ak Daaru ak beneen dëkk bu ñuy wax Daaru Njaay muy ñaari dëkk te xam nga ne moom it njare waxti la cosaanoo yooyu yëpp tey muy ay dëkk yoo xam ne boo ñëwee ba tey ci dellu siwaate foofu nga ko fekk njabootu Maam Maxtaar Numbe Jóob nga xam ne moom it njàmbur lañ cosaanoo woon waaye sëñ Masamba Fakujja ñëw ci côté Kajoor bi surtout ci côté bi nga xam ne mooy côté bi fee frontière ak Bawal sanc fa waaye ci njabootam gi ñoom it biñ noppee ci Serigne Touba ba mu tërbiyee leen ba noppi kenn ku nekk ba nga demee da ngaa sancaat sa dëkku bopp sëñ Samba Astu Jóob Daaru Jóob sëñ Samba Xëri Daam Kokki Guy sëñ Mën Naar Jóob gannaaw kër mën lubbee dëkk bàyyam dafa sancaat dëkku boppam muy Daaru Xaaxaam loolu lépp itam wan la yoon yi sëriñ bi fa tabaarakallaahu loolu lépp it di loolu nga ñëw nag Kajoor nga ñëw nag Jolof doog a dem Saalum Jolof moom it fa tabaarakallaahu Cheikh al Khadim moo ko ubbi Mbàkke Bari bi mu jógee Touba gii rek di waajal yoonu géej gi Mbàkke Bari la dem sañc fa muy dëkk bu am cosaan sañ mën lu ba ñoom ñëpp foo lañu amoon ay daara yu mag bi yàlla dogalee ba dogal bi ñëw ba mu dem ba dëkk bi xaw a mel ne lu gent Cheikh Mamadou Fadal te jeexit yu bari ndax jàkk ji sëriñ bi duggee xalwa ji mujj a dugg dem ci géej gi taarifa xasida gi nga xam ne ba léegi boo demee ba yeesalee si jàkk ji xasida ma nga fa nga xam ne xasida gi mu doon tàggatoo ak jullit yi di jaayante ak borom pour dugg ci kii bi foofu la ko taalifee muy jeexit yu am solo Cheikh Mamadou Fadil moo ko découvriraat yabal sëñ Cheikh Thioro suñu nijaay mu dem sañc ko muy sëñ Cheikh Thioro
bu sëñ Cheikh Absa gis ngeen tey sëñ Cheikh jooreel lu mu koy dekkale waaye beneen dëkk bi ci des te mu am solo lool tey dëkk boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko sanc ci ay circonstances yu kii mooy Ceyeen xam nga Ceyeen bi mu jógee gànnaar dañ ko fa andi fa lañ jàppal ne fa lay installé giir dundam ñu wax Sidi Alburi mu daggal ko fa lu mat fukki kilomètre mu daal di fay sanc daara ju mag yoo xam ne ñeenti tur la ko jox yoo xam ne benn bu nekk dafa am lu muy signifié muy bustaanul aarifin rawdu rayahin ak akabiru faydu akabiru saalihin ak tanbihul xaafilin muy ñeenti tur yoo xam ne yëpp benn bu ci nekk dafa am lu muy signifié bi ñu demee ba dongay yaatu nag mu sanc nag ñeenti daara yoo xam ne nag benn bu nekk da koo jox aw tur am daara joo xam ne dafa jël turu bustaanul aarifin jox ko am boo xam ne faydu akabiru saalihin la ko jox am ci boo xam ne tanbihul xaafilin am boo xam ne rawdu rayahin la ko jox doo ko sanc nag yi mujj kii muy Daaru Xuddoos ak Daaru Raxmaan yooyu waaye boo ñëwee ci biir jabootu boppam gi ba tey ci biir Jolof nga ci Cheikh Maodo Moustapha mooy bi mu ñëwee fii Serigne Moustapha si fi nga xam ne tey fi la sëñ Balla Badiane ak sëñ Issa Gueye Yaman nga xam ne fa la mooy 14 yu mujj yi fa la tàmbalee moom it 14 kilomètres ci penku fa la Taïf nekk fa la Daarul Bayda nekk waaye seex su mag si itam si ànd ak moom yépp ñu bari ba jox leen fa ay dëkk yu yaatoo xam ngeen ci zone boobu fi ngay fekk Daaru Njaay kër Sëñ Fallu Njaay fi ngay fekk Minam Sarr kër Sëñ Fallu Sarr waaye fi ngay fekk Dënk kër Sëñ Sulay Jaañ fi ngay fekk Iraada ak Daarul Bayda Sëñ Bay Falloo Saadatu sëñ Madiba Silla Gerle sëñ Rijal Sekk waaye Ndaam sëriñ Mëdloo Mberi waaye boo ñëwee rakkam Cheikh Mamadou Fadal moom it Ndindi waaye nga gis Cheikh Mamadou Moustapha Fadilu moom it sanc fi ay dëkk yu am solo bokk na ci bi mu njëkk a sanc mooy Daaru Salaam Doli def fa kër gu mag ak jàkka ak tool yu yaatu gannaaw bi mu jox ko sëñ Baara Doli ci coloré ak mag ñi rek defar gi ñuy defar rek dëkkub lëm mu daal di koy terale sëñ Baara Doli daal di jàll ca wàlla sanc fa Touba Aliye nekk fa ak sëñ Galas doomam ba yàgg mu sancal ko Nasru wëlbatiku nag sancaat beneen dëkk yi nga xam ne moom la mujj a sanc tudde woon ko Yaman ngir nee na Yaman dafa xam ne histoire am dafa rëy ci lislaam ndax comme mooy dëkk bi nga xam ne ñoo njëkk a woo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñu dëkkut ci biir gox boobee pour ne ko yabalal pour lu jàngale islam pour dugal ci islam mu yabal fa Maas ibn Jabal boo tax dëkk boobee Yaman la ko tuddee woon gannaaw bi nag la ko tudde Tawfiq tey moom it dëkk la boo xam ne tey wa tabarakallahu daara ju maga fa waaw tey muy bokk ci dëkk yi nga xam ne moom it Cheikh Mamadou Fadil ñoo ko sanc waaye ba tey ci biir Jolof gis nga fela bustaan sëñ Abdou Xaadir Mbàkke Xaadimu Rasuul moom itam foofu la Daaru Salaam Gàlle Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma Daaru Xuddoos ba tey sëñ Cheikh naka noonu Daaru Minam Nëboo ji ba tey Cheikh Moustapha Daaru Minam bu Gerle ba tey sëñ Mbàkke Soxna Lo Sampal ak Touba Sampal sëñ Cheikh Fall Baye Góor Daaru Xuddoos càbb gël sëñ Moodu ma jaxate loo moom itam foofu ci gox boobu nga continuer dem foofu ay dëkk yu bari yoo xam ne fa tabarakallah waaye boo jàllee ba ca kaw li kaw fa ngay fekk ca boori Linguère sëñ Abdou Sakor Fall ak sëriñ Cheikh Say ca Touba Semele waaye fa ngay fekkaat itam ci boori Thiel bi sëriñ Abidoun Lo ak sëriñ Cheikh Abdoul Khadir ak sëriñ Bass Abdoul Khadir ci mujj gi mu bokk ci dëkk yi nga xam ne jàpp naa ne ci dëkk yi mujj a sañ ci
ci dëkk bi ci la bokk yooyu yëpp di ay dëkk yoo xam ne fa tabarakallahu lépp tey ci biir Jolof la naka noonu boo demee ci côté Thiel googu ci kaw itam sëñ Cheikh Touré mu sëñ Mor Fati Touré bu sëñ Aliou Touré moom it sañ ci dafa dëkk bu am solo boo xam ne moom itam bu dund la yooyu yëpp itam nekk ci biir kii nga doog a ñëw nag ci fi nga xam ne nag xëy na bu ñuy wax immigration xëy na moo tax muy Saloum waaw kay bu ñu ñëwee ci foofu ba tey dese nañ foofu ci nu mu tuddati ci Jolof suñ seexu naa mi Touba Bogo ak ndigal kat Sëñ Abdou Fatah waaw ndigal bu Sëñ Abdou Fatah Falilu ak tawfiix bi nga xam ne ci yiñ fi mujj a sañc la te sëñ Muxtaar Mbàkke bu sëñ Mouhamadou Moustapha Fadilu nekk fa def fa institut islamique bu mag a mag a mag a mag même ay am na man nga caa boole beneen dëkk boo xam ne itam xëy na ci diggante la Kajoor moo xam ne moom itam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moo ko muy ngay nga xam ne moo ko yeesalaat ndax dëkk yi ñu sañcit ak yi ñu yeesalaat moom itam fa tabarakallahu muy lu yaatoo yaatu léegi nag boo ñëwee Saloum moom da ngay jàpp nag ne immigration murit fii rek la muy dëkk bu muy gox boo xam ne nag ñaari kilifa yi nga xam ne lañ fa sanc ci ay dëkk xamaguma genn kilifa ci kilifay yoon wi gu ko fa sanc mooy Serigne Malick Basine Sy ak Serigne Mor Khary Sy ndax kenn ku ci nekk yow ak sa njaboot sanc nga fukki dëkk yoo xam ne du ay dëkk yu ndaw mais ay njënde la seeni taalibe itam ca la ma mujj na gëstu takkat naa ci lu mat juróom-ñaari dëkk waaye ñoom ñaar daal kenn ku ne sanc nga fukki dëkk yow ak sa njaboot yooyu ñu ngi leen di tudd nii léegi waaye dëkk yi ñu doon wax ci Jolof te ma doon ko wax mooy dëkk suñu Cheikh Touré bi Ségul la tudd muy Touré Ségul la waaye am na fa Saam Jóob itam boo xam ne moom itam ci boori Daaru Xuddoos bu sëñ Abdourahmane la nekk am na bari dëkk bu ma fàtte yi bu am solo lool mooy Daaru Minam boo xam ne sëñ Mbàkke Madina moom itam moo ko sañci muy fii sëñ Alaaji Mbàkke bu sëñ Abdou Khari nekk moom itam dëkk bu am solo ci boori Bayla muy dëkk bu am solo lool boo xam ne moom itam fa la sëñ Alaaji nekk di ko dundal ca Daaru Nayim ok Daaru Nayim muy dëkk bu am solo lool waaw léegi nag bu ñu ñëwee ci dëkk yi nga xam ne nag moom la sëñ Malick Basine ak sëñ Mokhtar Marema sañci dañ ci Daaru Naim ak Daaru Moxti ak Daaru Salaam ak Manallah yooyu moom la sëñ Mor Khary sañc waaye bu ñëwee sëñ Mokhtar Marema doomam moom it moo sañci dëkk yi ñuy wax waaye yooyu ñox sëñ Mor Khary moo leen sanc sëñ Mokhtar Marema moom ci département Koumpentoum ma sañ Touba Gassane waaye ci province Colobane itam dañ fekk mu sanc fa Daarul Moxti ñaari rakkam yi nga xam ne mooy sëriñ Adama Sy ak sëriñ Mahamadan Sy ñoom it
kenn ku nekk sanc nga ab dëkk te moo di Daaru Minam ak Baxdaad ci boori Koungheul. bu dee sëñ Malick Bassine ni moom itam bokk na ci dëkk yi nga xam ne moom la sanc Busra Rajab ak Daaru Alimul Xabiir ñu gën koo xam ci Ndaam ci la suñ mbokk sëñ Moodu Mbàkke si nekk ak fu ñu wax Taïf ak Mesra yooyu yëpp ci dans le département bu Koupantoum ak Touba Mbabane dans le département de Kaffrine. waaye ñi gis sëñ Moodu Faati si doomam moom it sanc dëkk bu ñu wax Aynullah ak Bustaan ñaari dëkk yooyu yëpp ñu ngi nekk ci département Koupantoum. waaye sëñ Baara si fereeram sanc dëkk bu ñuy wax moom itam Daarul Xuddoos dëkk tubaarkalla sanc dëkk boo xam ne bu ñuy wax moom itam Daarul Xuddoos. waaye ci at yu mujj yii muy depuis 2002 itam gis nañ ne depuis l'an 2000 gis nañ ne fa tabaarakallaahu seeni njaboot ku mel ne ki sëriñ njaboot si Mor Xari si ak sëriñ Malick Bassine ñoom itam sanc nañ fa ay dëkk yu am solo bokk na ci Touba Xelkom bi nga xam ne sëriñ Alaaji si moo ko sanc ak Daaru Waab bi nga xam ne sëriñ Basiiru si moo ko sanc ak Nasrullah bi nga xam ne sëriñ Mor si moo ko sanc yooyu yëpp kon boo leen boolee day lay jox ñaar fukki dëkk ak benn yoo xam ne njabootuk sëriñ Malick Bassine ak njabootuk sëriñ Mor Xari si ñoo ko sanc bokkut ak ay dëkk yi nga xam ne seeni taalibe ñoo ko sanc waaye boo demee ba ca kaw itam da nga fa fekk dëkk bu ñuy wax Touba Ali Mbenda Lo nga xam ne moom itam sëriñ Ali Mbenda Lo moo ko sanc waaye da nga fa fekk dëkk bu am solo boo xam ne moom itam Daarul Xadim sëriñ Mamoor Dédé moo ko sanc muy dëkk boo xam ne njëlbéen nga metti war na lool waaye dem na ba lépp am fa. gannaaw boobu nag boo jógee nag ci jooñu da ngay ñëw sëriñ Isaa Jenn sëriñ Isaa gannaaw ci seex si bu dee ci seex si gannaaw ñaari kilifa yooyu moom itam moom ak njabootam sanc nañ ay dëkk yu yaatu foofu itam ci Saalum bokk na ci bu dee sëriñ Isaa moom Ngulum ci boori Kaolack département Kahone ak Touba Njenne moom itam ci département Fatick ak département Gossas la nekk ak Daaru Jenn gi nga xam ne moo nekk ci boori Ngin Ngineew te mu dël fa sëñ Abdou Salaam Jenn bu soxla musli waaye boo ñëwee ci bi ak njaboote bi tam da nga gis ku mel ni sëriñ Baara Jenn ak sëriñ Yuusu ak sëriñ Basiiru ak sëriñ Mbàkke Jenn ak sëriñ Abdou Latif ak sëriñ Naar Jenn seen doom kenn ku nekk ñoom it sanc nga ab dëkk bokk na ci dëkk yooyu tey muy daaray Siidi xam ngeen ne sëñ Baara Jenn moo ko sanc muy daaray Siidi bokk na ci itam Daaru Salaam Jenn sëñ Mbàkke Jenn moo ko sanc bokk na ca Baxdaad itam moom itam bokk na ci Baxdaad moom itam ak Xay Mbayaar ak Daaru Rahmaan yooyu yëpp diggante sëriñ Yuusu ak sëñ Abdou Latif ak sëñ Naar Jenn ñoo leen sanc muy ay dëkk yoo xam ne tey yëpp tey njaboot bu sëñ Isaa Jenn ñoo ko sanc waaye nga gis itam ci ay seexam sëñ Ngañ Tàndini moom it sanc na ñaari dëkk yu nekk foofu moom itam sëñ Ngañ Tàndini moom it sanc na ñaari dëkk yoo xam ne tey moom itam ñoo ci même gox boobu la nekk naka noonu sëñ Ibrahima Touré moom itam bokk ci seex sëriñ Isaa moom itam sanc na foofu moom itam ab dëkk bu am solo sëñ Ngañ Tàndine Touba Narga la sanc waaw bu ko defee nag sëriñ Ngañ sëñ Ibrahima Touré moom itam sanc na dëkk bu am solo foofu bu ko defee nag sëñ bokk na ci seex si fa sanc itam ci Saalum te ràññi ko fa lool ay sanc sëriñ Aliou Touré bu fekkee da ngaa jóge nag ci paroweesu Mbar moom it da nga fekk ay dëkk yu bari yoo xam ne
fa ngay fekk sëñ Balla Coro moom itam fa ngay fekk sëriñ Yaasin Ummi ci buntu Mbar waaye fa ngay fekk itam sëriñ Modou Aminta Fall ñoom ñooñu ñëpp ci goxu boobu la ñu nekk ci proweesu Mbar waaye bu fekkee da ngaa ñëw ci proweesu Gosaas itam fa ngay fekk Touba Biil Cheikh Mouhamadou Bassir moo ko sos fa ngay fekk itam Daaru Salaam Bukki Barga Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ko sos xam nga fële sëñ Sidi mi ngi koy dundal bu baax waaye fa ngay fekk itam Jamweli muy itam muy dëkk boo xam ne sëriñ ba ngay jamoo moo ko sanc da nga fekk itam Daaru Ténéful di dëkk boo xam ne sëriñ Ngunda Ñang muy sëriñ Saaliwu Ñang moo ko sanc fa ngay fekk itam Bustaan Jaw muy dëkk boo xam sëriñ Mansoor Jaw moo ko sanc ak Bustaan Loo bi nga xam ne sëriñ Mor Soxna Njaay Loo moo ko sanc te sëriñ Moustapha Loo mi jiite woon fédération nationale de école coranique di doomam dundal ko def fa école ak jardin d'enfants yu am solo waaye boo demee itam da nga fa fekk Paxa nga xam ne sëñ Modou Jaw Paxa moo ko sanc waaye da nga fekk itam beneen dëkk bu ñuy wax Touba Mburit muy dëkku sëñ Abdul Akram Mbacké bu sëriñ Afia moo ko sanc ba tey ci province su ñii bi itam da nga fa fekk itam sëriñ Mat Diouf Lambaye moom itam mu sanc fa muy ñii bi Lambaye yooyu yëpp di ay dëkk yoo xam ne fa tabarakallahu ci foofu la ñu nekk waaye boo ñëwee itam ci village yi nga xam ne moom itam da nga fa fekk da nga fekk itam Madina booba même ci gox boobu nga xam ne Cheikh Mamadou Fadil moo ko sanc fa la sëñ Abo Baraka féete waaye da nga fekk itam Nasru bu Cheikh Mamadou Basir sëriñ Abdul Hakim moo fa féete woon waaye da nga fekk Touba Xolkoom bu Cheikh Saliou Mbacké Khadimu Rasul yooyu yëpp itam ci goxu département Kaffrine bi foofu lay nekk waaye boo ñëwee nag ci ba tey ci département Colobane boo ñëwee ci nag département Kaffrine wala province su Kaffrine moom it da nga fekk Touba Saloum sëriñ Bassirou Mbacké moo ko sanc da nga fekk Thion mu itam Cheikh Moustapha moo ko sanc dëkkaleen fa sëñ Mahamadan Xariloo waaye da nga fekk Accu sëñ Thierno Bousso moo ko sanc da nga fa fekk itam Naawel muy dëkk boo xam ne dëkku maam Astawaala waaye sëñ Moustapha Bassirou moo ko yeesalaat da nga fekk itam Touba Mbeela sëriñ Mouhamadan Jobbe moo ko sanc da nga fekk itam dëkk bu jox Maam Jaara ak Touba Medina sëriñ Abdul Hakim bu sëriñ Bassirou moo ko sanc waaye da nga fekk itam daaru Minam Saloum ak daaru Naïm muy ñaari dëkk yoo xam ne sëriñ Moustapha Bassirou moo ko sanc ak daaru Salaam sëñ Mortala doomam sanc ko ak Touba da nga fekk itam Touba daaru Salaam boo xam ne moom itam sëriñ Cheikh Saliou moo ko sanc waaye da nga fekk itam Njote Seyaan sëriñ Mortala Mbacké Khadimu Rasul moo ko sanc waaye da nga fekk itam Jumaada sëriñ Abdou Aziz Baara moo ko sanc waaye da nga fekk itam Touba Aliya moom muy Touba Aliya gi ñu doon wax nga xam ne moom it sëñ moo woon Moustapha Fadilou moo ko sanc foofa waaye boo ñëwee ci pare de Sokori da nga fekk ñaari dëkk yu am solo yoo xam ne sëñ Abdou Akim moo ko sanc muy Njaay ak Darul Alim waaye boo ñëwee ba ci ripp nag fa ngay fekk dëkk bu tedd bi di Poroxaan nga xam ne moom itam Maam Anta Sali moo ko sanc waaye Cheikh Mahamadul Bassir moo ko yeesalaat da nga fekk itam Tawfiix moom it mu dend ak moom itam Cheikh Mahamadul Bassir moo ko sanc waaw waxtu jën dëgg yëf yi dafa bari mu mel ni kon lu yaatu la loo xam ne daanaka comme ni ma ko doon waxee ndax boo ñëwee da nga fekk ku mel ni ki sëñ Aliou Seck Wanaar moom fukki dëkk ak juróom-ñett sanc na ko fa ak ñaar fukki teen ak ñeent moom ak i waa këram boo seetee ñi sant Dramé muy waa Pakacaar yi sanc nañ fa fukki dëkk ak benn ba ci biir Saalum sanc nañ fa ay dëkk muy lu yaatoo yaatu loo xam ne fa tabarakallahu kenn mënu laa wax ni mu toll foo ci dugg boo duggee fi ne
fi nga xam ne jàppal nañ ne ci muy Gouloumbou muy côté Sénégal oriental foofu it ay dëkk yu mag a mag a mag a mag sañc nañ fi sëñ Seex Ndigal Fall mi am na fa sëñ Seex Fat Silla Njaay am na fa naka noonu sëñ Seex Mbay Yaaram ak ay kilifa yu mag yoo xam ne am nañ fa muy lu yaatu loo xam ne fa tabarakallahu mënoo ko lim et muy loo xam ne nag et résultat bi et ñu bari bindal nañ ci xëy na sëñ Seexuna nee na ma kii bi jeex na waaye li nga xam ne moom la ci ñi nga xam ne tey duñu ay kii bindal rek doy na sëkk ci loo xam ne moom lañu ci résultat bi ci boppam ndax ku mel ni benn anglais bu ñëw Obrien ci boppam wax na ne mouridisme ci boppam ci dans les années 30 ci boppam bu ñu seetee production nationale bi Sénégal di bay lépp entre 50 ba 2/3 ci li Sénégal di bay mouridisme rek ñoo koy bay. am na benn rapport boo xam ne 1938 lañ ko bind mu wax ne entre 1945 ba 38 Cheikh Mouhamadoul Fadil at mu jot nee na fukki junniy bërigo dana ko bay moom ci ay daaraam ak fukki junniy bërigo yoo xam ne nee na ci tooli àllarba yi lay bàyyi ko ci même période boobu ci 1930 ci la rapport boo xam ne journal officiel bu France moo ko def ñu wax ne mboolem Afrique occidentale gépp ak Afrique du Nord ñaar ñi fi dàq bay nga xam ne li ñuy bay kenn bay ko mooy maam Thierno Birahim ak Sëñ Modou Moustapha maanaam journal bi mi ñu bind loolu muy loo xam ne tey wane na dëgg-dëgg dimension bi nga xam ne tey mouridisme ci boppam maanaam am na ko ci wàllu googu te boo demee ci l'électoral bi ci lañ war a daaneele te bi jeex nga seet ne ci province su Thiès Paul Marty ci téereem bi mu bind dafa wax ne village bi nga xam ne mooy village mouride bi mérité ñu kii ko bind ko ci ay thèse ak yooyu muy Daaru Bayre muy foo xam ne ci province su Thiès la maam Cheikh Ibra Fall moo ko gor nga xam ne la fa lu war a mat ay 40 kilomètres yoo xam ne lépp titre foncier la boo xam ne Paul Marty nee na dëkk ba lépp lu dëkkub diine laaj am na fa nee na ñaari borom xam-xam la jële Kajoor ku ñu wax Maxtaar Njaay ak Mor Xuja Géy dégg nga kii mooy jiite jàkka ja kii mooy jàngale nee na mu def ko ay boutique yoo xam ne nee na booy dugg ca côté Ndeyjoor ak côté penc yëpp ay magasin yoo xam ne dañoo exposé articles yi ci buntu boutique bi muy li xew léegi pour boo fi jaaree mu mën laa attiré nee na dafa jardin fruitier boo xam ne lépp luy lijjim ak fur wi dafay ñor ba nee na dañoo ñaanal sax ñii dugg ci terrain bi di dem Ndar dañoo ñaanal ñu defal leen fa halte boo xam ne pour ñu mën di jënd foofu ci marchandise yi loolu lépp tey di loo xam ne tey ci lecture rural fa tabaarakallaahu kenn mën laa xam muy résultat boo xam ne tey mooy li am tey lu mat 5 téeméeri dëkk ak nangam yoo xam ne yoonu murit moo ko sanc loolu nag kon li sama xarit Sëñ Ahma waxan dellu ci tool yi jot la Sëñ Ahma nag am na lu am solo lu ma wax loo xam ne mooy bind la dane moom fàttaliku na way juróom Sëñ Moodu Musaa Falilu nee na bu nawet masaa jot nee na sëñ jiili ñoom ñii ak sëñ Mortala ak njabootam nga ak sëñ Paaraak ak sëñ Fallu ñoom ñëpp day wax ne nañ tëj kër yi nee na kab yooyu lañuy gaare di jël bagage yi di dem ci kii bi kenn du ñemee tey jaaral sa kër lu dul dañoo far màngo te nee na ci digg nawet bi day yebal ñuy contrôler ba xam ndax am na ko ubbiwaat këram wala déet parce que loolu mooy njàngalem yoon wi maanaam tarbiya ak taqoo la ci ga sëñ Saaliwu Mbàkke Xaadimu Rasuul xel koom ak dëkkam yépp dongo yi fu ñu nekk moo nekk parce que ki ngay tarbiya ci wàllu liggéey ak jaamu yàlla ak jub fokk nga taqoo ak moom taqoo googu nag mooy fokk ñu delluwaat ci tool yi fokk ñu delluwaat ci tool yi li nu Sëriñ Tuubaa faggul liggéeyal la ko wan la ko ci lii dara mën noo génn ci crise bi ñu nekk lu dul delluwaat ci tool yi dundal ko ni nga xamee ne moom la ko seex sa doon dundale ci jamonoy sëriñ bi ndax jamonoy sëriñ bi comme ni ko sëñ seexu naa junjee ci njëlbéen gi amul dara lu ci bastaa jéggaani waxtu wuñ demaa ba crise am nit ñi amuñu ñu lu ñu lekk ci maam Thierno la ñuy yónnee am na ay at yoo xam ne maam Thierno yor na réew mi ay at yoo xam ne buñ demee ba kii sàq ya la ñuy jël boo ji jox nit ñu lekk
maam Cheikh Anta Gaawaan def na ko ay yoon ay conteneur yoo xam ne da ko fi andi ak noonu sëñ Modou nga xabaat gis nga man maa ngi woon fii tund yëpp ku ma saa jaaxle ke lañ daan kii loolu lépp nag fa yoonu murid nekkan ba féete foofa nag ba léegi delluwaat ci tool yi dundal ko ak liggéey rek moo leen ko mayen kon nag nañ delluwaat ci loolu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. salaam wa rahmatullah. Jërëjëf suñu Xaadim ni ma ko waxe woon ci tàmbali bi rek thème bi nga xamee ne bii moom nga doon traité day thème bu yaatu boo xam ne bii ab colloque la laaj ndax dafa am ay dimension yu bari yoo xam ne yi benn bu ci nekk ay waxtu jeexalu ko dimension tarbiya bi ak économie ak sociale benn bu ci nekk ay waxtu jeexalu ko ñu ngi lay sant bu baax a baax liggéey bu rëy nga ci def xam nañ ko ndax lii nga fi wax patrimoine mouride la lii nga xamee ne liggéey bu rëy la boo xam ne bii ca sëriñ ba la commencé woon di law ba ci ni nga ko waxee sët sëtaat yi seen bopp di gor ay dëkk loola patrimoine la boo xam ne bii war nañ koo téye lii nga doon wax itam muy dëkk yi nga lim ak kenn ku nekk ka ko sos yooyu war nañ koo répertorier def ko foo xam ne fii nit ñi danañ ko xam mu tasaaroo li nga xamee ni itam bëggoon naa ko cee dolli mooy ñun aaye woo nañ lu ñuy wax markasul buxuus wa dirasaat ñu mel ni sëñ Xaadim mii ak ñeneen ñi mel ni moom te nekk seeni kër tëdd ñu génne seeni xam-xam ndaw ñi nekk ci dëkk bi di waroomi xam-xam di fa liggéey di liggéeyal sëriñ bi centre de recherche dëkk murid war na ko am ba mu yàgg naa ko wax war nañu am centre de recherche boo xam ne bii lu mel ni sëñ Xaadim doon wax am nañu loo xam ne li ñu bari xamuñu ko dëkk yi mu fi lim damaa jëlal li wër Touba dong lim ci lim ak yeneen dimension yoo xam ne yi war nañ cee waxtaan bokkut ak téere yi ñuy bind centre de recherche lay doon boo xam ne bii mondial lay doon ñu taxaw ci boroom xam-xam yi liggéey ci ñi nekk ci seen kër te kenn gisu leen ñuy boroomi xam-xam di bind ak a wax la ñuy bind ak i da ko wax mu dugg ci biir kon sëñ Xaadim ñu ngi lay sant bu baax a baax waxtu wi dafa xat waaye sant nañ bu baax a baax yéene ji gis nañ ko liggéey bu rëy bi nga def itam gis nañ ko kon ñu ngi leen di xamal ne ñu ngi sant ñëpp ñi nga xamee ne ñi ñoo fi nekkoon ak ñi nga xamee ne ñoo ñuy seetaan di leen xamal ne suba ci waxtu wi dana am beneen conférence bu ñu fiy def boo xam ne bii sëñ Cheikh Fatma moom sëñ Moussa Bachir moo koy def ci IA zakal istinaa yi ijabiyaat wa salbiyaat maanaam IA ay lorom ak i njariñam muy lu am solo loo xam ne lii itam war nañ koo teeylu ndax IA li muy yàq fi mu ne bari na da ngay gis léeg-léeg koo xam ne kii day gis ab image wala ñu wax joo xam ne dinaan dëggal te du dëgg yooyu yëpp war nañ koo tey te wax ko fii wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu ngi sant ñëpp te leen gërëm lu suba ak jàmm insha allah